jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV li ci Rewmi TV ak lambu Sénégal ñi amati mbégte bu baax a baax contentement jàkkaarloowaatee génn mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi faatu yàlla yërëm leen xaar leen aljana ñi tawat yàlla fëgg seen bopp ñi caabi féete ginnaaw yàlla neen suñu borom génnee bañ jël siwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme lañ koy defalee saa su ne nee leen fa actualité lamb ne dañ fay dugg jëli ko waxtaane ko waaye tey ñu seet si koo xamante ni kenn doot ko présenté ci làmb macha allah mu nekk jeune espoir def ci làmb loo xamante ni yaakaar naa ni làmb reconnaître na ko yaakaar naa doo tudd làmb Pikine te doo ko ci boole mooy kan Boy Jules tey ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan Boy Jules ci carrière am Boy Jules ci làmb yi nga xamante ni weesu na ko Boy Jules ci yan adversaire la jëm loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom duñ def lu bàyyi ko rek mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi Boy Jules nuyu nañ la ziar la. waaw naar ñu ngi lay fay di nuyu ñëpp di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di santaat suma yaay bu baax di ko santaat suma yaay bu baax di nuyu waa Pikine yëpp comprendre nga di nuyu sama waa kër ku ci mel ni Pël ak Sokh di bëggee Boy Sey bu baax a baax mafia suus bi géwél yëpp maa ngi leen di bëggee di sant waa Pikine yëpp di nuyu sama staff ku ci mel ni Diouf Djili Fallou ak waa marché Zeng ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. macha allah am na solo Boy Jules tey boo doon présenté wu kan mooy Boy Jules. waaw Boy Jules benn Baye Fall la rek. boo xam ne moom lépp taalibe rek lay dox. waaw moom taalibe la quoi. kan nga dugg ci làmb. waaw maa ngi dugg ci làmb 2017. 2017 waaw def ñaata combat. def 14 combats. 10 victoires 4 défaites. macha allah am na solo carrière boo xamante ni yaakaar naa ne kenn du ko lam-laamee mais Boy Jules jamono yi dañoo gis beneen Boy Jules boo xamante ni dafa jël boppam macha allah gis nañ ko jamono yi muy ànd ak ki nga xamante ni mooy Sokh ne ci boppam nekk ci entraînement yi pourquoi ànd beeg Sokh nga jël sa bopp jox ko Sokh. waaw ñooñu aw ma seen fay. ñooñu moo jël woon sama bopp jox leen ma leen sax ñoom ñooy ñëw jël si ma. parce que ñoom dañu maa bëggal seen bopp quoi. ku ci mel ni Sokh moom. soxnaam Pël. ñooñu aw ma seen fay. ñooñu mënu ma wax ci ñoom dama leen di ñaanal suñu borom defal leen càmm. dañu bëgg seen sëy bi suñu borom defal leen ko yokkal leen ko ci barke Seydina Mohamed. macha allah waaw ñooñu moom ay borom baax lañ te gëm naa ne nu ma mel jamono ji ñoom la quoi te sax noonu la demee. macha allah yàlla na leen yàlla sàmm. amiin macha allah. Kamba defe naa ni yombul de jamono yi dañuy gis image yi li ngeen di daj. Kamba naka Kamba. waaw naa ñun ay militaire lañ yow dañoo solul tëni rek. macha allah waaw ay militaire lañ ndax ay jàmbaar lañ attan lañ lépp ñu ngi koy gérer. alhamdulilah. am na mais ànd ak Sokh entraînement yomb na. waaw yomb na yokkute la parce que dafa bëgg. waaw xam nga nit moom booy ànd ak moom bu bëggee man sax su ma bëggul damay xool ci moom. waaw wax dëgg yàlla jàmbaar la wax dëgg yàlla. macha allah am na solo. jàmbaar la tey Pikine ku ne xam na ni champion yi bari nañ fi mbër yi bari nañ fi tey ku ne xam na ni Boy Jules écurie Fallaye la ne fa lay defee léppam mais tey ñu gis muy ànd ak Sokh entraînement yi lan la gis ci Sokh leen jikko ñoo ko neex ci Sokh ba tax mu mën a ànd ak moom. waaw Boy Jules Pikine la dëkk. ndax Pikine moo jur Fallaye. Pikine moo jur Sokh. moo jur écurie yëpp. kon Boy Jules Pikine la dëkk. macha allah peut-être tamit yàlla moo bind. nit ku nekk ak ki mu war a àndal. waaw ndax boo xoolee tey moom am na rax bu mu bokkal ndey ak baay. mais yàlla suñu borom mooy boole ay nit. amaana moom daf ma bëggal boppam comme man ni ma ko bëggee. suñu borom moo ñu boole rek. mais amul dara loo xam ne Pikine ñëpp ay jàmbaar lañ ñëpp ay champion ñëpp ay entraîné. waaw yàlla moo ñu boole man ak moom ñu mën a déggoo. ba pare méngoo ci lépp wax dëgg yàlla. macha allah dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy sa carrière tey Boy Jules dañu gis macha allah bu dee bëre mën na ko bu dee xeex mën na ko mais ay combat am day jafe ci Boy Jules la ci promoteur yi la lan la. waaw non xamaana lépp suñu borom la rek xam nga yàlla moom lim nam ci doomu aadama donc mooy am. te lépp lu nit ki dund rek destin la yàlla bind na ko ba pare. di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ibbil ñu affaire yi làmb yi mën a taxaw xam nga ñuy daan tamit. waaw ok. macha allah am na solo mais tey ñëpp dañoo ne Boy Jules li nga xamante ni bokk na ci li gën a tax làmbam xaw a gàllu goose mooy combat bi nga xamante ni defoon na ko ak ki nga xamante ni mooy Bécaye 2. parce que combat boobu da nga ñëw ñëpp ne Boy Jules moo mën moo ëpp doole bu ko jàppee mu jeex nga ñëw combat bi demee neneen. waaw sant yàlla rek loolu dañ ciy am mbégte di am sant xam nga di sant parce que ay jaam lañ rek. comme bu ñu doon may suñu bopp tey du ñaax dara. waaw amaana suñu borom mooy maye ndax dañuy dem ci ay sëriñ di leen tàllal suñu loxo. comprendre nga ñoom it ñuy ñaan ci yàlla pour ñaan ñu am ci ndam. amaana lépp yàlla la rek. mbër bu nekk am na làmb boo xam ne boo ko daanee ci ngay jaaree tax. mais mbër bu nekk am na làmb joo xam ne moo lay xaw a tareel tuuti.
waaw loolu destin la quoi. dama jàpp dama ko war a dund li sama kanam mooy dàq fuuf nag gëm-gëm boobu laa am te li ci kanam raw li bët. incha allah macha allah am na solo ñëpp ne Boy Jules bokk na ci lii tax muy ñàkk ay combat am sax excès de confiance yaakaar ni kum jàkkaar loolu moo la mën yooyu yaa ngi koy bàyyi xel. non affaire yi moom xam nga gëm-gëm la rek man ni may làmbe mooy waaw dama lay jox cër bi nga moom mais ku taxaw sama kanam damaa gëm ni maa la mën. parce que gisuma li nga yor. waaw loolu laa gëm quoi man te noonu laay demee tamit. mais tamit am naa ñoo xam ne ñu ngi sama ginnaaw di ma conseiller. waaw lépp day changer incha allah. am na solo promoteur yi lu ñu wax yaakaar naa dégg naa ni combat Boy Jules moom daanaka taxaw na dégg naa ñu ngi dox sa combat xaw ma nag adversaire bi ak promoteur bi koy dox tey loolu noonu fan lañ ci toll. waaw gars yi ñu ngi wax rek. waaw ñu ngi wax rek wax dëgg yàlla ñu ngi wax ak ñi ñu war a waxal. ku ci mel ni Pël mi ngi wax ak ñoom. man la leen laa ci am yaag diw la ma xëy dem entraîné ma xëy dem préparer ci bëri jëkk. te pare nañ sax bu pare. pare ngeen. macha allah. mais adversaire bi mën nga ñu ko wax. non adversaire bi man moom wax dëgg yàlla comme li may wax rek. adversaire yi bëri nañ. comprendre nga parce que combat bu taxaw mooy combat boo jël avance. kon du ma mën a tudd turu kenn naan lii wala dara bu fekkoon nag combat yi confirmé na. dinaa mën a wax turu adversaire wala dara. mais sama adversaire moom ñu ngi ci làmb ji. mais benn adversaire lañ teg wala ñoo teg ay adversaires yu bëri pour yow. non benn adversaire lañ teg rek. benn adversaire lañ teg ci lañ focus ñoom. ok. daanaka taxaw na wala des na lu bëri. ah non ci ñoom la desee de wax dëgg yàlla ndax man moom comme li may wax rek comme que damay entraîner làmb moo tax may entraîner kon bu làmb ñëwee amul delloo avance. waaw man moom pare naa. pour moom ak pour booy yi nekk ci làmb ji cali yëpp. waaw. kon adversaire boobu ñuy wax yaakaar naa ni xam nga ko moom it xam na ni ñu ngi dox seen combat yéen ñaar combat bi bu taxawul ci moom la wala ci yow. non ci moom la. yow xam nga nit fii nii avance du fi dugg di génnaat. yow Pël gaynde ku jigéen la. macha allah moom lu ñëw day encaisse def ci poosam. dama demal bëre ji. waaw noonu la demee. macha allah. am na solo. ku ne Boy Jules wax làmb ku ne làmb wax coow ñu gis jamono yi passé am combat yoo xamante ni am na fi mën naa ni dimanche bii ñu génn amoon na combat bu mag bu amoon muy le 13 avril ki nga xamante ni mooy Anaconda ak Mame Balla top 5 doon ko bëre mu nekk combat bu bëri coow ñu gis ñu ne Anaconda daan na mais ñu gis Mame Balla ba léegi nanguwut tey nan nga gisee coowal làmb jooju. waaw coowal làmb jooju noonu waaw làmb la woon rek. amaana jour boobu noonu la mënoon demee mais tamit ñëpp yor nañ seen bët di xool. comprendre nga. ñëpp yor nañ seen bët di xool peut-être tamit Mame Balla xam na li ko yoon may. na dem defi ji ko. comprendre nga. suñu borom Anaconda la jox ndam jour boobu. waaw mais damay xamal ni gars yi. làmb du ay wax. waaw lan la. comprendre nga. li tax li may wax nag du ma ko nëbb du ma wax la Anaconda moo tax may wax. Anaconda. waaw soq du moroomam papaam la. barki Sëriñ Fallou Mbacke te li mu wax bu ko fekkee woon jour boobu dama koy duma. billaahi wallaahi wa taala. li mu wax kay leer na nee na soq. man su ma ko fekkee woon laa la wax. wala man ak moom ñu daje mu jaaraat ci loolu. ba nii mu jaaraat ci loolu wóor na alxuraanu karim ma duma ko. nga duma Anaconda. billaahi wallaahi ñoom booy xamante nañ bu baax. wax jee fi nekk yow booy see mënu laa jàpp daan la. nga nekk fi ne nga ne soxla. Arafa taxaw publiquement dama lay linjaa ba pare linjaa ci kanamu nit ñi. nga bëgg a ibbi sa làmmiñ di wax naan ay lii wala lee. doo leen tëj seen làmmiñ yéen bu leen mi ko lay tiimee ngeen wax lu leen neex. ba pare bëgg a wax booy Sokh du moroomu benn booy. te balaa benn booy agsi ci moom si man ngay dal te bii dafa kong bu xeere la. booy bu ci réglewul nag wóor na alxuraanu karim. billaahi wallaahi dinaa la duma yu metti yow yaa tax may wax nag yow Anaconda yaa moom wax ci. booy wax da ngay xool li ngay wax Sokh du sa moroom. du sax laa la wax ni sama sax du moroomam. waaw te kilifa la respecté ko. noonu la demee. macha allah am na solo. mu mel ni waxi Anaconda bi tuuse na Boy Jules la moo tax wax ji naqareel parce que nee na moom Sokh bu bëggee adversaire na ko xooli feneen parce que du mook Sokh. waaw non mais déggoo li ma la wax na dëgg du mook Sokh da dul moroomam sax ba muy nekk moom. mais dafa nee na moo raw Sokh ci làmb. loolu noonu bu ko waxee tamit. kim daan nee na Sokh dafa nii la. non bu ko waxee tamit waxu naa féeq la waxu nit ku soxor la. nit da ngay nangul sa moroomu nit. da ngay nangul sa moroomu mbër. moom bu bëggoon bëreeg Sokh sax du bëreeg Sokh ndax Sokh du moroomam. comprendre nga. waaw nit ki nag boo xam nga bul mel ni gars yi di nekk ci suuf di la nguuf di la wax ngay wax yoo xam ne nekkul ci yow. melal ni nga mel nga gëm sa bopp. bul déglu nit ñi nekk sa ginnaaw. ok foofu laay waxee. waaw ñun du ñu dooleeku ñun kenn duñu yokk fit. macha allah barki sëñ Fallou ñun ay jàmbaar lañ. duñ topp ci ginnaaw kenn man kenn du ma wax defal lii. li ma sentir loolu laay def. macha allah mais ndaa jàppul ni adversaire u Sokh nekk fi mu bëgg ñu jël avance bi jox ko moo tax muy waxee. déggoo li ma la làmb moo waxul dëgg mais man Anaconda yamuma fii barke maam Cheikh Rafal. billaahi wallaahi bu ñu tëjoon ci entraînement day bàyyi bu ñu bëree billaahi wallaahi day doyal.
waxatuma la ak Sokh. billaahi Boy Sey laa la wax nii. dadul moroomam. te Boy Sey bi muy bëreeg moom benn tànk la indi stade handicapé. ba pare jàpp ko daan ko. kon da lay nekk di tallalu di wax di ibbi seen laami ni macha allah. waaw jamono ji nag gars yi xam nga. dañuy toog micro yi tiim leen. du nekk di wax. bàyyi leen wax ji gaan xamante nañ de. macha allah am na solo mais Pikine ak Parcelles lan la Pikine ak Parcelles jamono ji boo nee derby bi moom Pikine Parcelles ngay wax. non man ay Pikine Parcelles wala ay derby ay yooyu dara man néew ma ci yooyu mais man leen daal laa mun wax man kenn du laal waa Pikine kenn du laal sama nit. macha allah waaw man noonu laa mel quoi. waaw man gëwuma ay Pikine Parcelles wala Pikine rek laa gëm moom rek laa yaakaar moom rek laa bëgg kenn du laal Pikine kenn du laal sama nit. fii laa juddoo fii laa yoroo xaw ma feneen fu dul Pikine. waaw kon ñoom bu ñuy wax nay rafet. ok macha allah am na solo. tey ku ne xam na ne ñu ngi jëm ci bisit muy la 4 mai incha allah doomu Pikine war koo bëre muy ki nga xamante ni mooy Prince gars yi naan ko njool mi jaanu saamaar bi mais muy daje koo xamante ni yaakaar naa ni moom it kenn doot ko présenté ci làmb muy Modou Anta fan ngeen toll ci combat boobu. waaw combat boobu du ma wax sax ñu ngi préparé dañ naan pare nañ rek parce que waroon naa am affaire yi xam nga am ay ndog-ndog. kon loolu sant yàlla la yàlla nekk lu gën ci ñun rek ñu ngi ñaanal Prince. suñu borom may ko ndam bu gën ci moom. waaw di ko wax ni ndaw la. na gën a liggéey gën a préparé wu parce que li nekk ci kanam moo ëpp lii fuuf. ñu xalaatuñu ay Modou Anta ay yooyu noonu. doonte champion la nag. dañ koy nangul champion am dañ koy nangul Baye Fallam. mais ñu koy wax ni tamit booy lay bëreel xale lay bëreel doomu Pikine lay bëreel. te Pikine ñaaxul dara. waaw di wax Prince na gën a fonk làmb ji rek. préparé ñu ngi sa ginnaaw ndam rek incha allah. di ñaanal Eumeu Junior tamit ndam bu baax a baax le 4 incha allah. macha allah mais tey Modou Anta def na sortie su ma juumut wax li nga xamante ne nar na ko ci xale bi. mu nekk combat boo xamante ni combat bu ñu jàppoon la dàqaat ko. dàq bi jógee ci ki nga xamante ni mooy Modou Anta est-ce que nekkul woon tam stratégie la tegoon pour xale bi. waaw affaire yi moom wéeri wéeri jaari ndaari. barke alxuraan. te yaakaar naa ne bu ndaari neexoon moom wéeru du am. barke alxuraan peut-être daa neexul woon ci moom moo tax mu wéeri. waaw mais jaan ci suuf tànk suuf yàgg daje. mais Modou Anta bi ma gis bu décidé la de. waaw non ñu waxee nii gëj naa koo gis mu waxee ko ci. waaw xam nga décidé ak pare du benn. ñun dañoo pare. waaw billaahi njool bi pare na. waaw te waaw yaa ma gën a xam. jour baa rek lay xam lu waaw nu muy demee incha allah. daanoonu yàlla defal ndam. macha allah am na solo tey. ku ne xam na ni ikiri fàllaay nga ne ba tey comme niñ ko waxee woon ca tàmbali ba nga nekk fa ak say nawle nekk fa ak say frère ñu gis fa ku mel ni Pokola Balde macha allah yéen a bokk ikiri mu mun bëre lool mën po mi macha allah def ci loo xamante ni yaakaar naa ni bëri na ay moromam yoo xamante ni defuñu ko ci. mu nekkoon ci yoon nekkoon ci ay tolof ba yoon tegoon ko loxo ñu koy ñaanal mu nekk bu njëkk nekk bu mujj tey mu yàlla teg ko ba mu dellusiwaat ci ay mbokkam tey lan ngay wax Pokola Balde ci li nga xamante ni jóge na ci. waaw kooku sama frère la li may conseillé sama bopp rek laa koy conseillé. di ko wax ni xam nga dog moom fu na lay jógee ndogalu suñu borom moom fu na lay jógee. mais tamit doomu aadama day sabablu. waaw comprendre nga. na gën a góorgóorlu rek xam fu muy teg tànkam. comprendre nga. waaw nit ki moom xam nga ni gars yi di nongoloo di wax rek. tout moom xam nga du kii quoi du ragal xaw ma setal sa der la. waaw setal sa der la quoi weddi du ragal setal sa der la. waaw noonu la demee yow yaa ma gën a xam moom jàmbaar la xam na fu mu xam lu mu war a gérer. waaw ñu ngi koy bëggee bu baax di ko ñaanal jàmm tamit di ko wax na gën a góorgóorlu xool fu muy teg tànkam bu baax. ndax lu ñu yéene suñu bopp lañ ko yéene suñu frère la. waaw di ko ñaanal di ñaanal yaayam bu baax a baax di ñaanal waa këru Fallaye di bëggee sama papa Zil Bale tamit. waaw moom day sonn ci ñun bu baax a baax. di ko bëggee bu baax di bëggee ba équipe bi yëpp ñoom Zago Bale ñëpp paa bi. ñu leen di bëggee bu baax di leen wax nañ ci nekk rek léppay baax incha allah. macha allah di ñaanal sama benn boy Abdou Gueye. day bëri la 8 bii di ñëw. incha allah waaw. macha allah ñu koy ñaanal suñu borom may ko ndam bu baax ko sama lépp la. am na solo di ko mais am ngeen bis yi ñoo bëri Pikine yéen a ngi waajit la 29 diggante Reug Reug Boy Niang. waaw yooyu làmb la yooyu yëpp ay làmb la Boy Niang suñu frère la suñu lépp la. moom it dañ koy wax na ci nekk rek. affaire yi moom kenn moomu ko bàyyi kenn moomu ko ndeyu kenn moomu ko. liggéey la rek. waaw nañ liggéey rek incha allah buñ defee lu ñu war bu jour ba suñu borom may ñu ndam. mais poids Reug Reug bi jaaxalu la. ah non poids Reug Reug bi jaaxalul sportif. waaw wax dëgg yàlla poids semaine jaaxalul sportif. poids lan semaine. poids semaine. waaw yow ko xam naa daa am ku wasin seen koñ rek mu topp ruuj bi gaan di naan ci ruuj yi rek. nga ci liggéey jël gaan rek.
ah da nga gis ni liggéey. waaye na dem liggéey ji loolu ay naxante rek la loolu ay naxante la ñun xam nañ sport yow xam nga gars yi xam nañ nu mu demee da dem liggéey ji. boo ñaa du ñeexu ñebe kenn. waaw ñu ngi koy ñaanal nag yàlla may ndam boo ñaa bu baax a baax a baax. macha allah am na solo ñu bëri ne combat boobu dàquñu si dóor mu daanu te saa bu ñu waxee xeex na booy ñaa. non làmb moom amul kii a mën li amul kii a mën lee ki yàlla tudd ne mooy daan rek mooy am ndam te yàlla tudd ñooy am ndam incha allah. làmb amatul loolu làmb amatul ay diwo mën wala dara man moom bàyyi naa wax diwo mën ci làmb wala diwo mën ci lii. depuis kañ ku yàlla àndal rek kooku man xaw ma depuis kañ. bu ma wax kañ nga bàyyee wax diwo mën diw ci làmb. non boo xoolee affaire da ngay xam ne noonu la demee. waaw parce que des fois da ngay mën mbër des fois da ngay mën mbër xam nga ñëw doo comprendre. waaw mën nga ñëw daanu ay 4 appuis wala dara. waaw làmb tollatul foofu. boo xoolee ci làmb Ada Fass ak la dëgg da nga xam ne làmb tollatul foofu. waaw noonu la demee. macha allah am na solo mais tey ku ne xam na ni Sokh am na combat digganteem ak Weuz jàmbaar mais jamono ji ñii ngi naan Weuz dina ñëw. kii kay caat waaw caatu yaraax ñii ngi naan caat dina ñëw ñii naan caat du ñëw tey combat boobu ñu bëri naan dina am ak du am tey loolu noonu est-ce que du am lu mu def ci Sokh ci préparation am est-ce que du ko perturber. non Sokh di taalibe Sëñ Tuubaa kooku dara daa fëq bëtam. moom lu ñëw xam ne loolu la ko suñu borom jox. lu ñëwul gënul ci moom na dem acca. mais di préparer adversaire boo xamul kañ lay ñëw. waaye Sokh yàgg mbapat Sokh bu ñu leen joxoon 10 adversaire mu géem leen. kon ñun ay caatu yaraax jaaxaluñ ñu. ñun dañoo bëgg ku gëm boppam. man gëm boppam moo tax man naw ko. macha allah comprendre nga. waaw voilà noonu la demee. kon ay caatu yaraax ay yeneen mbër wala dara affaire yooyu noonu ñun ñu ngi toog di entraîner. lamb ji bu doon suba la adversaire bu paree tey bu subaa ñu bëreeg moom. waaw mais tey bu ngeen xëy Alburax taxaw ne caatu yaraax ñëwtu da leen di proposer beneen adversaire. waaw pare ngeen pour beneen adversaire. pare nañ pour beneen adversaire kay. ñi ci kaw nañ ñu may chance rek ñu bëreeg ñoom. ñi ci kaw comme. ñi ci kaw ay Gris Bordeaux nañ ñëw ñu bëre. Gris Bordeaux sax ma booy ndaw yi nag di talalul di wax. booy ndaw yu bëri wax yi soxlawul leen sax. ñooñu ak ñoom la. waaw ay Gris Bordeaux ay Lac de Guiers nañ ñëw may booy bi chance ñu bëreeg moom. waxuma ak benn booy bu ndaw nag. macha allah ok am na solo kontaan nañ ci yow looy tàggu. waaw maa ngi sant ñëpp di bëggee ñëpp. waaw di ñaan yàlla Pikine Sénégal sax laay wax jàmm am fi. waaw di ñaanal kilifa diine yëpp. comprendre nga. waaw di bëggee waa Pikine bu baax a baax a baax. di ñaanal suma yaay bu baax fu mu tëdd gënal ko fu mu jugee di ñaanal suma papa fu mu tëdd gënal ko fu mu jugee. comprendre nga maa ngi sant waa Pikine nag. di sant Pël bu baax a baax. waaw di sant Sokh tamit. xol bi tooy na. xol bi tooy na man bëgguma gis nit kuy jooy Boy Jules dëgër rek nga tëj. mais lan moo la jooyloo Boy Jules. waaw am na lu mu yëg ci xolam. ndeysaan sama yaram ak la moo la jooyloo ndeysaan. non maa ngi sant ñëpp. mais dama gis nga wax ci Pël ba di jooy lan la. lan nga yëg ba tax nga jooy Boy Jules. non ñoom xam nañ man xam naa. ndeysaan. yàlla def jàmm rek. bëgg naa ñëpp bëgg mafia suus bi. Alkayda Sikaako ñëpp. waa Kàqu. maa ngi bëgg ñëpp. mais ñoom xam nañ man xam nañ yàlla defal leen jàmm. macha allah am na solo jërëjëf mbokk yi leen leen indiloon tey ñu nag Boy Jules yaakaar naa ni lii nga xamante ni xew na fi nekkul loo xamante ni bëggoon nañ ko mais xol mooy doomu aadama li mu yëg ci xolam ba jooy moo ko xam ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ak sutura lépp loo xamante ni rek gën na ci carrière am yàlla na ko suñu borom defal di nuyu ñi ñu fekk fi yëpp képp koo xamante ni rek yaa ngi bëggee Nar Fall ñu ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay di leen jox dig daje beneen yoon incha allah jaajëf.